asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. suñu waxtaan ak yéen tey bala ñu cee àgg dafa am tomb boo xam ne bii dina baax ñu teg ci baaraam, mooy ni réew mi di doxe ci dogal yi nga xam ni nguur gi mi ngi koy jël ci jëflante ak ñi nga xam ni ñi daal jàpp nañu ne dañoo jalgati yoon ci wàllu wax walla ci taxawaay boo xam ni bi dañ koy jaarale ci jaaruwaay yi nga xam ni mooy internet ak télévision yeeg yu ni mel. muy ay nit ñoo xam ne ñi réew mi dañ leen di déglu, ñu toog ci bërëb di ay citoyen sañ faa wax seen xalaat ci kéemtalaayu ni nga xamee ne noonu la ko yoon mayee. ndax li tubaab di wax le droit des uns s'arrête là où commence celui des autres. nee na waaw am nga sañ-sañ ci réew mi de, waaye nag fa nga xam ni fa la sa sañ-sañ tàmbalee ba fa mu yem da ngay jàpp ne foofa la yem, ndax am na keneen koo xam ne fa la sañ-sañam tàmbalee. te boo toppee yow fi nga xamee ne moom ngay jëfe ba weesu sa sañ-sañ da ngay daldi tàmbalee jalgati sañ-sañu keneen, te loolu société waru ni doxe, am réew waru ni doxe. bu ko defee nag ñu bañ a jël nag di jaawale ñaar yoo xam ni bokkul. mooy koo xam ni kii bi fi Macky Sall nekkee dafa amoon droit di wax lu ko neex, di def lu ko neex. Macky Sall di ko protéger. fàttewu leen xam ngeen leen ñoom ñépp façon bu nekk def nañ ko fii ci réew mi. nañu rey diw, nañu génnee jaas yi, nañu kii saaga kële, xas kii, tuumaal kële. loolu am na ñoo xam ne ñemewuñu woon miachar bi fukk maanaam 10e bi ñemewuñu ko. boo nee miix ñu jël dugal ci kaso bi. Oustaz Seck la defe naa, Sonko du bokk ci élection yi mu ne bu ci bokkul dëkk bi tàkk. waxin la loolu la tubaab arab di wax sàpp lisaan, làmmiñam a ko raw. waaye yaakaar naa ne bëggul woon moos réew mi tàkk, yéenew ko, te gëw ma ne dana def pexe yuy taal réew mi. ñu ne ko cas ne ko raw ci kaso bi. fekk na boobu ay ñeneen a ngi wax naan nañu reyee, nañu jël jaas yi, nañu def lii, nañu def laa. wax bu ñaaw bu ne ñu yëkkati ko teg ko ci deru nit ñi. opposition jooju jamono wax képp lañu amoon, amuñu leneen. kon kuy wax naan ñoom it daan nañu wax loolu, parce que booba dañ leen a jaay doole, bundu xataal leen. wax dëgg yàlla kuy waxal te yàlla tax. kon bu ñu demee ba nga xam ni jamono soppiku na nag tey, ñu àgg ci ñooñu nga xam ni ñoo fi nekkoon, ñoom yoratuñu nguur, bëgg a continuer di def nañu doon def, yaakaar na dañ leen di protéger. loola du dem, mëntu continuer parce que kenn protéger tu leen. kon noonu ñu doon def di jalgati yoon, di jalgati xaqi doomu aadama, loolaat mënta wéyati. kon su fekkee ne ñoom xamuñu loolu, njuumte day daal di am. bu ko defee nag ñu daal di tàmbali ñoom itam di xaabaabal, foog ne lañ doon def impunité, ñuy wax lu leen neex, def lu leen neex, jàmm rek di xew. bu ñu jaawalee ñaari jamono yooyu dañuy juum. nañ fexe ba di sàmmonte nag léegi ak xàq doomu aadama yi, te xam ni saaga yaag, xaste yaag, tuumaalante yaag, tànc yaag, menace yaag ak jëf yu ñaaw ya dafay continuer, mënul continuer. loolu ñun ñëpp dañ ko doon jooy guddeeg bëccëg. nit ñi bokkoon ci pouvoir bi tey ay nit ñu normal sax xam nañu ne loolu jaaduwutoon. bu ñu ñëwee ba tey nag am na baat buy jib, baatu fayyu. ñu ne ñi fi nekk dañuy fayyonte. waaw léegi baat boobu nañ ko firi bala ñoo jàll. fayyonte buñ koy wax mooy am na lu ñu jëfoon lu jiitu,
fayonte tooñ a ko jiitu. fayu baatu tooñ ñoo méngoo, dañu naan tooñ nañ ko moo tax ñu ne fayu na, waaye ku ñu tooñ loo def ginnaaw ba mënta tudd fayu, mënta tudd fayu. ku ñu tooñul loo def mënul tudd fayu, dangaa jëf leneen waaye loolu mënta tudd fayu. ki fayu mooy ki ñu tooñ. kon soo nee fayonte la rek mooy tooñoon nañ leen. loola nag su amee sharia maye na ko, wa in aaqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. bu ngeen di fayu leen lu tolloog liñ leen tooñ. loolu sharia maye na ko. donte nag suñu borom dafa taamuloo jullit bi moom mu jéggale, waaye mu muñ te nangu te yàlla tax. li ñu waroon a muñ nañ ko ñun ba mu paase. mooy Macky Sall ñu ko tegoon, wax dëgg yàlla man boog sama wàll man pression bu ne dund naa ko ci, njàqare gu ne dund naa ko ci, naqaru xol wu ne dund naa ko ci. loola jeex na weesu. ñi fi nekkoon di ànd ak moom di ko ci def léegi di ko ci jàppale nañu xam ne nekkatu fi, wala boog coono dana bari dana bari. kon ku naan tooñ fayonte rek jàppal ne tooñ amoon na, alhamdulilah ba nga ko waxalee sa bopp. ñaareelu tomb bi mu mooy Cheikh Thiam miñ fi doon wax ci fan yi weesu, di yëkkati kàddoom yu rëy yooyu di ko wax kàddu yu jéggi dayoo, di wax ne am na ñoo xam daañ fi dee ay mort subite parce que nii la noonu la gaa yi di fas yéene doxale di mën a di tuumaal ay gor. moom itam yaakaar naa ne woo nañ ko, te wooga góow ma ne dana woyof nag, parce que la Cheikh wax moom wax dëgg yàlla du lu ndaw. mu mel na kon xëy na yàllaa koy àtte ak ña nga xam ne ñoom la doon tooñ. waxoon naa ko fi fan yii weesu soriwul, ku xool ci vidéo yi matagul juróom benn. fii la Cheikh Thiam taxaw ne daara yi fi la ñuy créer ay góor jigéen, dara fekk ko ca, booba ma nga ca Amérique. bi Cheikh Thiam di agsi Sénégal dañ koo gàttandu ci aéroport di ko tëggali junjuñ. mu ñëw fii ci Touba ay nit di ko defal ay lobbying ba Cheikh la mu doon def lépp mel na dafa naax saay. ñu toog ba yàgg ñu gis mu nekk ci wetu sëñ Bass Abdou Khadre, nee ñu Cheikh Yérim a ko fa yóbbu, nee ñu moo doon filmé it, loolu la ñu wax. ka fa nekkoon ka fa jege moo ma ko wax. nee na ñu filmé ko mu wane ne jéggalu na, sëñ Bass ne ko jéggal naa la, sëñ Bass na jéggalee wàllam. waa daara yi sëñ Bass mënu leen a jéggaleel seen wàll. ndokk ba ko yoon woowee tey yaakaar naa ne nag duñ ko def lépp tàbbi àjjana moom itam. dañ ko war a laaj wax yooyu mu wax fan la ko jëlee, su ci amul tontu ñu yóbbu ko fa ñuy yóbbu ay moroomam. waaye nañ ci profité waale. waa jooju Diallo doon saaga sénégalais yi, Diallo xaw ma ñu naan docteur, du docteur, c'est un vrai menteur, un imposteur. amul diplôme docteur, amul lenn lu koy tudde docteur. un grand escroc mu taxaw fii di saaga sénégalais yi ndey. ku fi def nangam dégg ngeen ko yéen ñëpp, vidéo yaa ngi ci internet. kon bu ñu woowee Cheikh Thiam tey, woo Moustapha Diakhaté, woo keneen, moom Diallo moomu waratu la nekk ci biti fii ak fukki fan ak juróom moom itam. parce que la mu wax it nag moo yëlee yam rek nag, suñu xàqulaay taala nañ ko jëli. moom du waa Pastef wax nañ ko désengagé wu nañ ci, waroon nañu génn sax officiellement par la voie officielle xam ne moom waxul ci turu Pastef. parce que ñi ngi koy weddi internet, waaye Pastef it nag am nañu xanaa cellule de communication, am nañu porte parole. bu fekkee ne day wax di mel na ci seen tur la koy waxee, ñu ne patt noppi, loolaat da leen di tuumal, di leen tilimal. kon am nañu ku mën a weddi loolu. bu ñu xeeb ay wax, parce que am na yu ñu mën a bàyyi mu jàll. waaye am na yoo xam ne faaw am ku génn ne kii li mu wax yéen dégg ngeen ko, ñu ne waaw, mu ne ñaaw na, jekkut na leen leer na ci baatu boppam la ko waxee. ndax gaw ma ne am na carte Pastef, amul carte sympathisant. waaye wax ya mu wax nag setagul ci deru Pastef, ku ko nangu ak ku ko nanguwul. du ñun du leen ci génnee de déedéet. ñu boole itam Bamba Sall it nag. Bamba Sall bërki démb la ko waxaat moom itam. ñu koy wax imam, man du imam ci man, parce que nee na fétichiste la. loolu it nag féticheur, ngeen baal ma baat bi, féticheur la wax moom, moo ko wax ci gémmiñam. il passe son temps à dire des conneries. waxi caaxaan képp lay wax. mag mu am juróom benn fukki at ak nangam, soqi ko bi jaaw,
ñu ne la imaam la nga war a toog di wax yiw di jàngale di yeete lu ñaaw nga teg ci sa baaraam ngay taxaw di élucubrer rek di wax yu caaxaan. xam nañu it nag la tax nga wëlbatiku bàyyi woon Macky Sall ak ñoñam ak jabaram wëlbatiku di wax li ngay wax am na lu ci xamoon nag. kon ñoom ñaar ñoo nit war nañ leen a woo laaj leen seen wax yi fu ñu ko teg parce que saaga yi ak menaces yi ak xaste yi moom dañ ci war a yemale ñépp. suñ ko deful 2 poids 2 mesures dana am 2 poids 2 mesures mooy yéen a ngi boole ñaar yu bokkul. yéen a ngi boole ñaar yu bokkul loola nag dañ ko war a corriger ba mu set. li ñuy daaneele suñu kàddu mooy dañu dégg lire ne inspection d'académie bu Kédougou dafa lancer appel à candidature mooy kaay leen indi seeni këyit. nee na dañuy recruter ay professeurs chargés de cours ci ay établissements secondaires mooy collège yi wala lycée yi xëy na ay professeurs la ñu bëgg pour ay postes B5 histoire géographie français nangam lim nañu ba wax ko. kon inspecteur d'académie bu Kédougou pour lycée ya ak collège ya fa nekk noonu lay demee. ñu ne candidat yi nañu déposer seeni dossier ci inspection académie bu Kédougou balay le 25 novembre mooy kay defe naa tey ji à 18h par la voie hiérarchique maanaam jaarale ko fi mu war a jaar xëy na yeef la ñu wax wala ba mu àgg ca fa mu war a àgg. loolu nag li muy tekki mooy Kédougou am nay professeurs yu fa manqué ci domaine yooyu nga xam ni moom la ñu wax. ñu ngi ci mois de novembre fin novembre jëm décembre kon mooy xale yi nga xam ni ñoom la professeur yooyu fas yéene ñëw jàppale si ñoom kon amuñu woon prof boobu ba léegi na wax ji leer. su dee dañ ciy tontu ñàkkul daañ ci tontu waaye li fekk tontuñu ci wax ji noonu lay demee kon xale yooyu seen quantum horaire waxtu yi nga xam ne moom la ñu war a jàng depuis octobre jeex novembre jeex ba fi ñu toll ñu ngi ci 25 novembre ñooñu kan lan la ñu nar a rattraper seen année scolaire boobu benn question la. bi ci topp mooy est-ce que IA inspecteur d'académie cundung ci benn région est-ce que moo am sañ-sañu moom jóg di recruter moom IA bi est-ce que moo am sañ-sañu jóg di recruter yaakaar ne am réew mu am ministère ba moo war a lijjanti loolu moom IA bi dafay war a exprimer ses besoins wax ne dañu soxla nangam ci professeur ministère bi moo war a lijjanti loolu ci sama xalaat. bu fekkee ne nag nii la demee ay ca bisimilah xayrun su ni demeewul na ngeen ko leeralal nit ñi parce que gëw ma ne IA am na compétence su di recruter ay professeur donte chargé de cours donte buñ leen recruter mën nga am un bon niveau parce que licence ak master wala nangam mën nga am un bon niveau en histoire en anglais parce que dem nga université jàng ko fa. waaye est-ce que formation pédagogique def nga ko te loolu mooy li ci ëppati doole mën ngaa jàng ba yëy këyit te doo xam nu ñuy jàngalee. qu'est-ce que formation pédagogique boobu day laaj lu mu gàtt 2-3 mois yu mu bon yoo xam ne dañ koy jàng subaak ngoon principe yi nga xam ne ci la ñuy jàngalee. kon xanaa du ngeen leen jël rek balancer leen ci biir classe yi gëwma loolu kon mooy da ngeen di dolli joote ci njàng moo xam ni moom mi ngi nërmeelu bu yàgg. loolu ay question la yoo xam ne yu jaral laaj ñu boole ci nag léegi école yi daan former professeurs yi ana école de formation de professeurs yi ba ñu war a xëy rek benn IA daal ne damaa soxla ay professeur mu mel ne da ngay dem ci benn géttug nag rek jël ca ñaar wala ñett xool yu duuf wala su seen der rafet déedéet man jàpp ma ne enseignement war na doxee noonu déedéet. école yi nga xam ne ci lañ daan def école normale supérieure wala am na nu mu tuddee woon ati xaw ma kamees xaw ma nuñ ko doon waxati sax man comme bokkuma ca loola mais am na fu ñu daan jaarale professeurs yi bu dee ci école yu ndaw yi xam ngeen ko
amoon na fi ay EFI ak yu demee noonu daan former ay jàngalekat lu mu gàtt-gàtt nga def 6 mois de formation pédagogique d'ailleurs sax EFI loolu la tuddoon école de formation pédagogique wala boog de formation des instituteurs. IFP moo tuddoon institut de formation pédagogique defe naa loolu la. EFI école de formation des instituteurs wala professeur balaa génn malgré ses diplômes am na fu mu war a jaar ñu defal ko loolu war na am sax fu mu jaar def stage ba pare. Après sa formation il lui faut au moins 1 ou 2 mois de stage ñu soog ko yóbbu di ko jox classe muy responsabilité. seet leen li ngeen di def ngeen seet ci yàlla te xam ne réew mi nërmeelu na dañoo toll ci defar ko kon waruñu yokk joote ji ko defee foofu la ñuy yemale kàddu yooyu ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.